lay may xaalis gamer maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaw wax bismillah bismillah ina wani yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraam moom Seydou Fall Lamb jaaraam moom Seydou Fall Lamb ginnaaw moo sant yàlla ci musal mbir sax ñu ñaari waajur di nuyu ñu fi toog ñëpp ku nekk tur ak santam bàyyi ma kenn maa ngi jégalu nag li ma sol yooyu doon soor bi waaw maa ngi jégalu lool bu baax waaw di la nuyu Lamine di nuyu sama papa Bombardier sama ndijaay Franc waaw ak mbëri fi nekk yëpp waaw parce que ñun xam nga suñuy naaw wala waaw mais di wax xamal bëri la mbaa ko ñu bëri li nekk sama gannaaw dafa bëri ma fa wax seen engrais leen taal barke seen Fallou ñu ma seen fay te lii li ñu leen wax def ko jaral na ñu ñu si laan bi parce que ñii xam nga rek gore rek dugg gore man tout tànk laa ñu ñoo sama morom su ma limee seen tur rek ñaa juum donc su ma leen kamay kaaw Touba Sidi sama papa Mbacke Ousseynou Laye gërëm Mbaxal Ségéré ñu bos Logiya Mënu Ñang xam nga waa ñooy xam nga Cheikh xam nga Jaramaay xam nga ma fi naa bi si biir soxla bu ndaw sama rakk Babacar sama rakk Babacar xam nga ñoom ñëpp su ma limee da koy juum ak baa yu nda diisi xam nga ñoom njaawe ñoom ñëpp aw na seen fay mais li ma wax kii dafa tiit parce que li ñuy wax ay wax yoo xamante ay da ngay dem mbay jax man du ma nitu foofu ay da ngay suus da ngay jaay ñu ay suus man du ma genre boobu dafa réer parce que man mën nañu ñooy nekk heure tëdd ko jëlee ma dem tëdd mën naa toog un mois wala at duma génn sama koñ parce que man lii sama fas yéene tere sama ndey ak sama baay man dama foofu parce que ñii yabu ma leen parce que li ñuy teg ci man xam naa ko dëgg boo tiiree rek may wax ba ngay jéemal te dañu lay jéem wala bu soobee suñu borom doolay soo ko ba fa ñu koy waxal man ba fa la lay topp ñu liggéey mais nag démb dama gém tey soo ñu amaa loolu moom tey jii bëre moo si jéego jot nii te mosuma dem foofu te gém naa ko waaw dem Youssou day nekk si kawam rek li ngeen wax noonu day nekk si kawam ah sëñ Bamba kon góor yàlla la góor bi ñu yomb góor bi ñu yomb man fu may dem man góor bi ngay tëli man kay fa yow waxee jëm na ko fi nekk maa jëm yow doo piis ñu lay ñettali yow borom yow foo jëm na ngay àndandoo man kese man c'est moi loolu bu ñu borom chaque jour ma dama am la am dëgg la su ma yow sooy jël barra yamuñu sax barra
chaque appel da nga ñëw sama koñ Cambérène di ko jënd glace te du ñu wax naa ko mooy ñoo nga def dara wala di ñu glace Seydou ma wala di baax góore mbaxal xam nga sama gars yi ñu ma leen bëggee yee man maa ngi gërëm ak lu may rusoon laa bi yëpp di nuyu waa Cambérène xam nga waa Guédiawaye waa Bagdad waa Guy laa juddoo man doomu Guy laa di nuyu ñëpp di woo ñoom Alassane Badji Seras ñoom Adama Ndik foo mën di tëgg maa la ko supporter foo mën di tëgg muy Guédiawaye di nga tëgg lu may def lépp la fa di nuyu waa Grand Fall Zembala di woo xam nga di woo Ibou Mar yow la wara jëri li sama di ya na ñu ci di dem di fa xala ci ñu ko man do ñu jël waaye tamu cialu man dal fa bi sala sama do may ñew gënori mu cialu ko am cialu no waxala ba ko mu cialu dal fa dama ñu la borom cialu no waxala xamal la dégg borom ci bo xamal la do ñu borom cialu li ko mo borom cialu fu borom cialu fu cialu ci bo tapon mo cialu ci bo borom cialu tal lo jey fi le pe tal lo ma jey fi le pe borom barki alquran tal lo jey fi le pe xam nga léegi dama bëgg nga ne ma dama lay yow digg ñanga tang ñu waxu gaz man ci digg ñanga tam la jël so ñu waxu gaz baalu mu la barki Seydina Muhammad sa bi yoxal gaz lu may xaw sa dama lay assoné tal xamoo ma sax taxaw ñu la fekk man mënu ma fekk dama yàgg ci armi dama lay bëre man maa ngi liggéey bu sa da xala mu ndaw yak sa ngay ñëm di yàlla woon barki Sey Salim ci leen sa ñëm di yàlla woon beneen mu doon bëre tay parce que lépp mo lu fee dama la beneen mu doon bëre tay maa ko dugg ñu jaxase dama la nga bokk dëgg waaw ñu jaxase wala la la pour nga bëgg xam naa ko dama la beneen mo lu dëgg man fi la dëgg daa ko dugg man duma ñëw ñoo dëgg man tal ah jëw ñu wax da la jeexal da nga naan yab yow ñoom da nga yow waaye do bis li ngeen xamee mo ma ngi jël bis mo ngay jaay yow mo sa bi ñu jaay dem ko yow mo jaay man may ñëw man may neexal man may ñëw tal man may neexal ci am daal xaw ma sa ba dama lay duma musuma duma waaw góor duma mo lay duma inshallah rabbi solo ci dara waaw musuma duma ba ñu li ngay waxal dama la dum na xamal na nga wax xam ni nga mel ci dara man ka sama do waaye ngay tap ak nga musa alquran ka bar ñu fu nekk dama koy def yow tap bo ñu dina fa ñu nga ne 6 personnes ay moto ba nga wax dama may ñëw yalla ñu ci assez da ngay jox tap dama la tap dama lay jox tap mo leral mu nga ànd say morom ko ci bind dama c'est moi ma ñëw dama dox man ka sama dox su ma neex lay bëgg yalla sa tal loolu mënu da ngay bàyyi xel loolu mënu ma ñëw war ki seen fall bu la jërëjëf léegi tal baax na c'est bon jërëjëf léegi CNG ngi fi Youssou CNG ngi fi kay CNG ngi fi tapé du ma bàyyi xel leen dajé yaa ngi soog a yeb ya yabo woon yaa ngi soog a yeb waaw man ko yaa ngi soog a yeb loolu sax yaa ngi la mboor waa Cambérène do nga xam ko ba di bëre yow ba di nga jeew ma tono do bis ci fa lañ may suul su ma la daalu fa lañ may suul dama lay saam lay daan kon ko ko saam may juma la fa yëpp may ñaanal waa di ci profité waaw bo xam nga man la la amana la woni jam jam waaw lan la wax n'est-ce pas jëmé ma ya musul ci waaw dégg nga bi borom jaal bay ñëw mbamu bi borom jaal ba yi dama lay placer nga jaal ay jaal mu lay placer nga jaal ñaar dama lay dindi benn wala nga dindi sama benn mu neex ko dindi nak ok mu neex neela duma neela dal inshallah bu solo sun bo taxay mu waaw bo taxay mu duma la yow bo taxay sa bopp bi da tan ku sa bopp bi at lu ku da nga dox sa bopp bi at lu ku amana la bo mu wara nangu da la duma da la daan té na ko wala ya la me yow la jëm ko duma da nga daan da la ru jox duma ñër ñu duma da la ru jox xana mom dobo do rogu da la duma da yow ban duma da té na ndam bu fi amana nga ko ci la ndam man ñëwam su ma la waxee yow la wax yow la may man dama may yow war na man kese am na kenn la dugg man ma la dugg waat man la dugg ñeñal bis ya sa dama pi ko mo taxaw da musuma pi da nga pi no musuma pi do yalla la première mai ba ci seen yalla du mo ne al daal inshallah mo mo dal combat bi dal mo mo dal mo dal ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique
boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen wooñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi